أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. tey dañu bëggoon waxtaane lu jëm ci juróom yi nga xam ne képp ku ci yàlla subhanahu wa taala nattoo nga génn ci àdduna te ngay jullit dañ lay boole ci ñu shahid. juróom yooyu bokk na ca maanaam koo xam ne dañ ko jam mu faatu, ñu jam mu faatu, kooku shahid la ci lislaam. ak koo xam ne itam dafa dee ci biir buy metti, biiram day metti ba yàlla suñu borom nattoo ko mu génn ci àdduna, dañ koy boole ci ñu shahid, ñu dee ci shahid. ñetteel bi mooy koo xam ne dafa génn àdduna ci lab, ku nekk ci lab ci géej walla ci dex, dañ lay boole ci ñooñu. ñeenteel bi moo di koo xam ne dafa dee ci màbbte, dara lu màbb ci kawam mu génn àdduna, kooku itam dañ koy boole ci nga xam ne ñoom ñoo faatu ci shahid, nga xam ne dañ leen di àtte ku shahid. li ci tegu mooy koo xam ne dafa faatu ci màbb, moom la ñuy mujjee lewoon léegi. juróomeel bi wala ñeenteel bi bokk moom mooy koo xam ne dafa faatu ci maanaam mbas koo xam ne da nga faatoo ci mbas, moo xam corona la, moo xam mbas daal mooy loo xam ne luy wàlle, ku ci gën a àdduna dañ lay boole ci ñuy dee ci shahid. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ni itam ku dee koo xam ni dafa faatoo ci yoonu yàlla, mooy jihaad fi sabilillah, kooku itam des koy àtte ku dee ci jihaad, ku dee ci shahid. Shahid nag mooy koo xam ne boo faatoo fa nga nekk da nga fay dund koo xam ne moo dàq dund gi ci àdduna te bés penc sax ñëwagul. yàlla nañu yàlla suñu borom bu ñuy rey yàlla na fekk ñu nekk ci ñu dee ci deexu shahid. subhaanakallah, assalaamu aleykum wa rahmatullahi